dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. asalaamaaleykum mbokk yi teewlu xibaar yi ci Sabadombcom tey la àllarba ñetti fani rakkaati gàmmu atum junne ñeent téeméeri ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi dëppook àllarba juróom-ñetti fani décembre atum ñaari junne ñaar fukk ak benn tolloog juróom fukk ak juróom benni fani lolli xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xëtamu njëkk li gën a fés. xibaar yi ak Asbil Kan. li gën a fés ci xibaar yi wër gi ngir dagaan baatu askan wi ci jongante goxaani ñaar fukk ak ñetti fani saaw yi atum ñaari junne ñaar fukk ak ñaar dina door gaaw juróom-ñetti fani saaw yi atum ñaari junne ñaar fukk ak ñaar ci xaaju guddi war a jeex ajjuma ñaar fukk ak benn fani saaw yi atum ñaari junne ñaar fukk ak ñaar ci wenn waxtu wi bu nu sukkandikoo ci caabal bu kuréel gi saytu ëtti caabal yi di Sénéra Cheikh Bara Dolly Mbacké mayul dara Antoine Diome ba muy jaar ca ngombulaan ga njiital kippaangook jàmbur yi farati liberté démocratie yebbeeku na ci kaw jëwriñ ji ngir mu leeral ci seen lim yi ñu gàntal bu nu sukkandikoo ci Antoine Diome jëwriñu biir réew mi càmm ngi génn lopp ñaar fukk ak ñaar itam ñeere te ngir mën a lootaabe ñetti jongante goxaan yi ñu dëgmal ci réew mi muy yu gox-goxaan yi yu jàmbur yi ak yooyu ndiisoo gu kawe gu gox-goxaan yi bokk yi li mooy taxañu xibaar yi bés ko teqar ñee Sëriñ Maxtaar Ndaw dana fi teew ngir firi fecce xibaar yi tàggat yaram yi ñu jeexale ko seen wopp wi dina xel yi bu ngeen ne kiis ñu dikk ak yéen ci yaatal gi Xaadim Bamba Daaru moo ne ci xarala gi jërë ngeen jëf mbokk yi dalal leen jàmm ci xibaar ci wolof di leen jaajëfal bu baax ki safoo ngeen safoo seen xëtu yéen kaay wi njëkk ci yaatalum xibaar ci làkk wolof di leen fàttali ne mën ngeen a wéy di teewlu xibaar yi ci rajo Jàmmo FM ci noto guy jàmma ak ci rajo Daaru Mooti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ni ko ñi leen ko junji woon ci bopp bi xibaar yi des koy door rek campagne ñu jongante goxaan yi ñu door ci gaaw bi juróom-ñetti fani saaw yi atum ñaar junne ñaar fukk ak ñaar ñu teewlu ci soxna Jaara Saar nu mu gën a yaatoo. jongante gox-goxaan yi war a am ci ñaar fukk ak ñetti fani saaw yi atum ñaari junneeg ñaar fukk ak ñaar moom la campagne bi di door juróom-ñetti fani saaw yi atum ñaari junneeg ñaar fukk ak ñaar bu xaaju guddi jotee nar a jeex ñaar fukk ak ñaari fani saaw yi bu nu sukkandikoo ci général mbind mi ñu sàttal nday àtte yi ñoo ngi ciy leeral ne campagne bi dina ubbi fukki fan ak juróom laata ñuy door wett gi maanaam fukki fan ak ñeent dong la campagne bi di mat fanweeri fan yi jiitu campagne bi caabal gi leeral na ci ne kenn amul sañ-sañu def lu xeetoo ak campagne baalu niru ak moom muy ci caabal bu mu man di doon soxna Jaara Saar. cant ngërëm ñeel na la soxna Jaara Saar. Cheikh Mbacké Dolly mayul dara Antoine Diome ci talaata ji bi mu jëlee kàddu gi ca ngombulaan ga moom mi jiite jàmbur yi képpaangook liberté démocratie xataraayu na bu baax ci kaw jëwriñ ji tax ñu neenal lim kay ku jégi ñu teewlu ci kàddoom nu mu gën a yaatoo. monsieur le ministre maa ngi leen di nuyu seen collaborateurs yi seen collaboratrices yi di nuyu sama collègue bu député yi monsieur le ministre ñun amuñu ci yow confiance loolu moom c'est clair ndax jàpp naa am na ko wax léegi neutre waaye kii moom maanaam neutre moom koo koy wax sax di ko tudd sax wax ju yàqu la ndax jàpp naa koo xam ne ñiy jënd carte APR moom moo leen gën a garaaw ñi jënd carte APR moom moo leen gën a garaaw non bu jëndul li muy def ñi jënd carte APR sax ñi muñu koo def ndax moom c'est le bras armé de Macky Sall contre l'opposition kon tey su ñëwee tey ñu def ko ministre de l'intérieur ñun mënuñu am ci moom confiance ndax jaar-jaar ba ca jàpp nañu ne ndox moom du sensé aw yoonam alkaati yi tamit maanaam du bàyyi dóor kon jàpp naa ne nun am na fu ñu koy xool ca li tàmbalee gun rek wane na ne li xeeñagul rek neexagul ndax élection yi bi ñu déposé suñu liste yu baree bari préfet yi ak sous-préfet dañ koy jël taxañ sànni non jàpp naa yéen danaa profité laaj ko Benno Bokk Yaakaar wala Benno Bokk Tas Yaakaar nan la mën a maasale Sénégal gépp amul fenn fu ñu ko récité ñaata liste lañ leen récité yéen loolu laa bëgg nga wax ma ko tey xanaa du ngeen ma wax expérience de ndax bu fekkee expérience yow nun ñooy seen baay ndax yéen a ngi juddoo ci biir parti démocratique sénégalais ca nun li ñu am ci ay recette rek kenn xamul nu mu toll kon mënu leen maa tontu
ci expérience ndax nun ñooy seen baay ci expérience dans le département Mbacké bi ma dëkk rek la ma fa am ci ay réseau rek kenn xamul nu mu toll man na 5 te lépp jaar na yoon kon monsieur le ministre amuñu ci yow yaakaar ñaareel ba itam li nu gën a jaaxal mooy tey boo jëlee tey opposition bi ki war a taxawaat di défendraat état bi di toppaat opposition bi di xeex ak ñoom pour demaat ci yoon muy l'agence judiciaire de l'état mooy le maire de l'APR de Ourossogui kooku nan la mën a toppee nekk tête de liste bu Ourossogui wàññeeku waat demaat jàkkaarloo waat defaat ay recouraat pour jàkkaarloo waat ak opposition bi mais loolu lu mu nuru réew mënu la dellu ginnaaw ci wàllu démocratie ba àgg foofu ma jàpp ne monsieur le ministre danaa la laaj sunu 50 milliards yi nga xamante ne vraiment mu jëm ci identité yi ndax amagul nañu 10 millions carte d'identité ndax defaragul nañ ko ndax vraiment aussi ngeen bëgg a jëlaat 10 milliards bëgg ko cee defaat bëgg nañ mu leer ndax dara leerul woon. ak saabal tombukom xibaar yu wér te wolofe. mi ngook doonoon kàddu yi Cheikh Mbacké Dolly beneen Cheikh di Cheikh Bakhoum mi la waxu Benno Bokk Yaakaar ca Grand Yoff xamle na ci seen bëm yu am solo yi moom ca gox ba ci jotaay yi ñu tuddee wax leen ñu dëgg ñu teewlu ci soxna Roqee Mbay nu mu gën a yaatoo. amul genn fànn gu ki jiite kërug xarala gi bàyyi ca ba muy bind sembam ya ngir jox xarkanam gu yees seenub gox jamonoy ñàkk jëf weesu na bu soobee yàlla ca ngoonuk ñaar fukk ak ñetti fani janvier gox bi dina am njiit loo xam ne dina def lépp lu mu mën ngir jëmale ko kanam moom mi nga xam ne ànd naa ko Pastef bu doy fi mu ne ngir jiite gox ba nara sukkandiku bu baax ci jëflante këri liggéeyukaay yi nguur moomul ngir utal ndaw ñi liggéey loolu nag dana ko dooree ci taxawal kërug liggéey gu gox ba ngir mu yombalal ndaw ñi am xëy wala sax ñu mën a taxawal seen mbiri bopp dinañu leen di joxe ndimbal ak it di leen xamal fi ñuy war di jaar ba mën di am ci ndimbalu kër yi nguur gi taxawal ngir loolu niki DER ADPM FONGIP ak BMN bu nu sukkandikoo ci li mu wax moom Cheikh Bakhoum juróom fukki junni ndaw dinañu amum xëy fii ak atum 2022. waaw Kumba soxna Roqee Mbay Birahim Seck ngi sàkku ak leeral ci njël li ñuy natt ngir xeex rëtal gi ñu teewlu ci sëriñ Basiru Lay nu mu gën a yaatoo. lëkkalekatu forum civil bi li muy sàkk mooy lu leen nañ ci njël li ñuy natt ngir wattu ak aar càmmi Afrique yi ngir jàmmaarloo ak yokkuteg rëtal gi faaw yëf yi gën a leer te ami njuréef ci njël li ñeel fegu gi ak kaaraange gi yow njiitu réew yi layu ngir Afrique bu àndul ak lu leer rekk mën naa woyofal sa kay ci mbootaayu réewi Afrique yi sa lëx yi ci wàllu soobara si ci càmm yi des ko war a laytaay lu leer te ànd ak njuréef cay cug jeyi ñeel kaaraange gi ca nisar rekk doy na niral doonul rekk jafe-jafe ci 3% yees war a mottali waaye jafe-jafe leeral ak waneen njuréef ci koppar yu ñuy dugal ci fegu ak kaaraange yow yaa wax ne ngir jàmmaarloo ak yokkuteg rëtal gi faaw nu gën a am ak yóbbal ci njël li ngir jox suñu réew yi ay jumtukaay yuy tax nu mën a aar seen bopp faaw mu gën a leer itam ak di xayma bu wér li ñuy sëlax ci wàllu fegu ak kaaraange gi mala itam jot naa dund miti ci mbiri lëndamal ak lu bar koppar yu ñu jagleel fegu gi ak kaaraange gi yow njiitu réew mi noo ngi xar sa kay aw fit ci jëfi mbootaay réewi Afrique yi ngir lu leer ak i njuréef li ñuy sëlax ci fegu ak kaaraange gi ngir jàmmarloo ak rëtal gi ci noonu ñoo ngi ñeex ci jéem a xeex teg lu ëpp ci kayiti njënd yi parparloo gi ngir ak luubal xaalis yu ñuy natt ngir xare Afrique yi noo ngi lay gaaral itam nga gën a feesal màndargay ndoxal gi ci lu ñuy sëlax ci fegu ak kaaraange gi ak ci jéem a xeex yu lënt yi ci pasi kaaraange gi nuy jeexal di la gaaral nga xeex ak lënt gi ci déggoy kopparal gi di li Birahim Seck di sàkku mu nekkoon seet naataangoo Basiru Lay ngir saabal. Basiru Lay bokk yi kon dañuy dikk yéen ci ponk bi mujj ci xaaju xibaar bu njëkk mu soxal càmm génn lépp ñaar fukk ak ñaari tam ñi ret ngir lootaab ak ñetti jongante yi di ñëw ñu teewlu ci sëriñ Mor Mbay nu mu gën a yaatoo. càmmuk Sénégal génne na lu ëpp ñaar fukk ak ñaari tam ñaret ngir lootaabeeg ñetti jongante yi nu jàpp ci at mi di ñëw jongante yi gox goxaan yi yuy ndiisoo gu kawe yu gox goxaan yi ak yu jàmbur yi
loolu la jëwriñu biir réew mi Antoine Félix Diome mi doon wax ci semb wi jëm ci njëlam li ci kanamu jàmbur yi yëgle ci talaata ji juróom-ñaari fani décembre atum 2021 lu soxal nag sembu jongante yi ci wàll wi ma féete bëgg na ma amal ci janvier atum 2022 jongante yi gox-goxaan yi ci juróom benn téeméer ak benn gox bokk ci juróomi téeméer ak juróom fukk ak ñetti mbokk moomeel juróomi tund ak ñeent fukk ak ñetti gox dina wéyal itam jongante yu diisoog bokk moomeel yi ak yu jàmbur yi ci ñaareelu xaaju atum 2022 lu jëm ci jongante yooyu dina amal ak saytuwaat ci limka yi bu ñu sukkandikoo ci charte L37 bu wote yi di li Antoine Félix Diome xamle mi ngi dalal xel yi ci lootaabe gu baax ci ñetti jongante yi ci fàttali kopparal gu jëwriñu biir réew mi ngir atum 2022 mi ngi toll ci téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent itam ñaret seen mbokk Mor Mbaye Saabal tomb kom jaajëfal naa la bu baax Serigne Mor Mbaye bokk yi kon kàddoom yooyu moo bural xaaju xibaar bu njëkk bi bu ngeen ne kiis ñu dëkk yéen ci xaaju ñaareel bi ginnaaw bàkk wi lay doon. waa ngoog xibaar yi biti réew yi la yëgle di jaajëfal bu baax Xaadim Bamba Daaru ci xarala gi kon mbokk yi xibaar yi biti réew yi dañ ci ànd ak soxna Mame Fama Niang soxna Mame Fama ñu ngi lay nuyu bu baax te di la dalal jàmm ci jotaay bi ana tey loo indil mbokk yi ci xibaar yi biti réew. sëñ Asbil maa ngi lay fayub nuyoo tey nuyu ñëpp ñuy teewlu xibaar yi ci Sabadotombcom di la jaajëfal ci dalal gi xibaar yi biti réew yi dañu koy doore ca Malaisie yoonu réew ma dëggal na ci àllarba ji juróom-ñetti fani décembre daani ñu tegoon ci kaw jëwriñu njëkk jawoon Najib Razak muy fukk ak ñaari ati nungu siin ak ñeent fukk ak ñeenti tamdareeti euro yu mu war a fay ci biiru MPD te aju ci wàllu ger muy biir moo xam ne nar naa wàññi dayo bu kawe bi askan wa joxoon ki fa newoon jëwriñ ju njëkk Malami Sow Arabie Saoudite ca France xam ne na ci talaata ji ne saa sawut bi ñu jàpp ca naab Charles de Gaulle bu Paris laalewul dara ak faatuk saabalkat ba woon te doon wujjekat jaamal xaso gi ca Istanbul ci atum ñaari junni ak ko juróom-ñett sàkku na kon ñu bàyyi ko nu mu gën a gaawee ndax ña ko rayoon atte nañu leen bañ a ngay tëdd daane ñu leen tegoon ca réew ma dañu koy jeexalee ci Allemagne nguuru fukk ak juróomi jëwriñ ca Allemagne taxawal nañu ci talaata ji gouvernement bu yees bar gi Olaf Scholz jiite fukk ak juróomi jëwriñ rek a ci nekk réewum Allemagne nag ña ko dëkkee ngi toll ci juróom-ñett fukk ak ñetti tamdareeti nit doon ñeenteelu réew mi ëppum koom ci àddina si sëñ Asbil loolu mooy li fi soon ci xibaar bi ci réew yi nu lay jaajëfal te jaajëfal ñëpp ñu doon teewlu xibaar ci Sabadotombcom di leen di dajee ci seen jotaayu xibaar ndem som na yàlla. ngërëm ñeel na la soxna Mame Fama Niang mbokk yi kon dañuy dikk ak yéen ci ponk bi mujj ci xibaar yi mu soxal seen muppo wii dina xel yi Xaadim Bamba Daaru may nu xalam ñu dalal suñu gan gi. ngir nit ki moom boppam ci wàllu xam-xam faaw mu jàngee ci aw làkkam diir bu yàgg a ngi nii nga bëgg moom sa bopp ci wàllu xam-xam bëgg a jàng xam-xam ci saw làkk mu tëla ticc ndax ñàkk gis téere wolof yi sa jaaxle jeex na tàkk ak librairie Xidma da ngeen fa fekk mboolem téere xam-xam yi ci làkk wolof muy diine xamtu science mboor histoire philosophe ak yeneen xeeti xam-xam yi naka noonu am nañ téere yeneen làkk yi niki arab français ak anglais librairie Xidma da ngeen leen fekk Touba marché Darou Khoudoss fa janoog pàkk ginaar ba ak Kaolack Thiès Mbour Dakar fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi bu ngeen fa jëndee danañu leen ko andil ba fa ngeen nekk woote leen gaaw ci 77 596 16 16 wala 77 716 23 07 librairie Xidma bërëb buy liggéeyal xam-xam ci làkk wolof sunu yëf la. librairie Xidma ñoo leen di gunge ci seen wépp wii dina xelli niki ñu ko baaxu ànd ak yéen ci xibaar yi seen wépp wii dina xelli dañ ci ànd ak sëñ Modou Niang ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziare ginnaaw ba nga leeralee waat yi nga fi bàyyi woon ana tey loo indil gaañi ci waat yu gànjaru. wa aleykum salaam sëriñ Asbil Kan maa ngi lay fay nuyu bu baax te di la jaajëfal ci aajur xibaar yu leer yi di nuyu mboole waa saabal yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaar saabal yi ak seen wëpp wii di na xeeli sëñ Asbil day ñëw ci waat yi fi bàyyi woon muy leen mooy gajadam ak foodaan gajadam nag
mooy loo xam ni dafa mer ba yaramam tàng nga xàmmeetul jaaj ak joor su doon nit ku gajadam dootu xàmmee sax kim jàppanteel moom ku mu jot rek day daal dal sa kaw su dee ak jurit noonu dootu xàmmee ak jur ak nit moom day falaxee dem rek ndax daa gajadam yaram wa daa tàng loolu mooy gajadam foo daan suroo ci nit dañ naan ko fër ndax day lekk loo xam ne biir bi day jël ngelaw nga xam ne boo ko tëggee day mel ni mu dënd noonu lay bu dee jur nag su ñax mi di door a jàpp nga xam ne ñax mi amagul doole buy lekk nga xam ne jotagul ñax mi bu baax biir bi day jël ngelaw day niwi fees dal ak ngelaw waaye mooy boo ko fëggee biir bi day mel ni mu dënd loolu mooy foo daan waat yooyu gaañu bari jàpp nañ ko sëñ Ousmane Tandine Baye Cheikh Daaru Ñang jàpp nañ ko ñu ngi leen jaajëfal baax ñu ñëw seen waat tey muy lan mooy sóorin mooy lan ci wolof ak yeppandi ak sóorin acca ba gaañi na xeli jërë ngeen jëf. Librairie Xidma ñoo leen doon gunge ci na xel li cant ak ngërëm ñeen la sëñ Modou Niang di la jaajëfal bu baax di jaajëfal mbooleem mbar gi jàppoon ci liggéey ba mu yemb dalee ko ca bindkat ya ak toppkat ya di jaajëfal bu baax soxna Nogoy Jang mi feti woon ci lotaabe gi Xaadim Bamba Daaru ci xarala gi di leen fàttali ne mën ngeen a wéy di ñu teewlu ci saabal tomb com bu ngeen defee ñetti wëx tomb saabal tomb com bokk yi kon yendoog jàmm nag des koy suuxat